أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu di nu seetaan ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax rawatina ci weeru màgg bu tedd bi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak di weeru yërmande di weeru njëggal di weeru goreel ca sawara di weeru xéewal di weeru woo xamante ne ni mbooleem luy lu baax wala yiw rek mën nañoo wax ne dajale na ko ndax rek weer woo xam ne ca la sunu borom subhanahu wa taala wàcce alquranul karim te danañ ci ñëw ci yeneen i waxtaan ca kanam rek war naa tax saa yu ñëwee jullit bi lépp lu mu xam ci lu baax wala mu mën ko ci rek kenn mën ko caa bañ a mën ñu ngi ciy gën a soññewaat sunu bopp du ci soññi ñëpp li nga xam ne nag indiwoon nañ ko tey fas yéene koo leeral mooy ay laaj yoo xam dañ ñu koy faral di laaj lu mel ne borosu moom fañ ne li koy ba laaj bari na lool waaye sib nañ ko lool ci bëccëgu weeru koor la gën daal mooy su mënta ñàkk su guddee nga def ko wala bokk su fajaree bara ñoo salaatu waaye ndax caf ko yooyu muy àndal fi mu ne léeg-léeg saa yoo xamee ne jàll na ba jàll ci guddi rek mën naa yàq koor ga ak yi ko tawat nekk hôpital ñu sampal koy biteel ak yooyu ba tey mënta ànd ak koor ndax yooyu yëpp dañoo jàpp ne day wecci lekk ak naan moo tax lépp loo xam ne day wecci lekk ak naan ci nit rek doonte jaarewul ci gémmiñ ji it moom dañu jàpp ne rek taxawaayu lekk ak naan lay am moo tax ak jigéen ñi nga xam ne dañuy laaj ba xam naan mën a jëfandikoo luy mën a taxawal seen régal ba weeru koor bi jeex ngir mën a màng koor gi woor ko lépp waaw ba tey loolu borom xam-xam yëpp maase nañ ci mën naa nekk lu may nag ñuy jëfandikoo loo xam ne mën na leen a lor mën na leen a andil ak wér-gu-yaram wala mën na leen andil beneen jafe-jafe waaw bu ci loolu amul daal dana baax dina dagante danañ ko sañ kon nag ñuy jégalu waat bu baax mbokk yi tey taxawlu foofu di leen gën a soññ rek ñu gën a farluwaat ci weer wi ndax lu baax moom du doy suñu ko waxee rek loo xamante ne xamuñu ba xam dana la fekkaat déwén am déet kon nag buñ ko fekkee rek profité ci ba lépp luy lu baax rek mu la ci raw benn yoon donte ne nag di bari la jàng alquran lool ak di def istixfaar ak di jéggulu ak di bari la jàng xasida ak di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak niñ ko waxee woon démb loo mën ci dimbali doomu aadama yi loo mën ci dimbali jullit ñi nga koy def te Yàlla rek tax ak lu mu néew di weeru ngëneel daal di weeru xéewal di weeru màgg ñu ko baaxoo waxee ñu ngi taxawlu foofu tey jéggulu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu